doon wax ci domaine national parce que su fekkente ni par exemple yow da ngay kilifa ci état bi wala da ngay haut fonctionnaire wala da nga di sëriñ xamal ni saa yu ñu daggee ay hectares ci suufu Sénégal jox la ko soo ko lekkee riba la soo ko tabaxee riba la parce que moomoo ko alal ju ñëpp bokk kenn waru koo jël yow doom li ñu bokk nañ koy séddoo li nga jëndal sa bopp te teg ko ciw yoon yaa ko moom mais suufus réew mi nii nu ko bëgg di doxale ah bu ca kanamee dina am ñu révolté wu ji de te nag ëpp na parce que alal su fekkoon du ñu dee jar na lu ne mais immeuble yi ci biir Dakar yépp en général boo ci romb ñun la ana ki ko fi defoon ñun la ma nga betuwaat wala ma nga ñu yóbbu Touba wala ma nga Tivaouane wala ma nga ñu suul feneen dee na bu yàgg ba pare nag nekk yow mal xiyaam di lijjanti njub lang yoo defoon fii ci Sénégal ay riba yoo dajale ba muy di ay milliards lan lay jariñ xanaa nit kay bu amee kër gu mu moom sax war na koo doy waaw war na koo doy waaye nii nga xamante ni noonu lañ koy déggee ak tur yin ciy dégg ak kilifa yin ciy dégg kilifa yooyu day buñ leen dee wooyee ay kilifa yi matuñu kilifa man mas naa ko wax fii am na benn jamono booba benn journal moo fi doon génn bu ñuy wax Weekend Magazine Madiambal Diagne moo ko moomoon journal boobu dama cee mas a lire benn article en 2008 dama tiitoon parce que dañu titré ni jas ba jam ñaajo jaay nañu ko ay malaisiens ay vénézuéliens ay maanaam daal dëkk yooyu nga xam ne boo demee sax ay jaaykati dorog lañu sunu suuf sii nag du yokk benn mètre day wàññiku rek te it nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor tey xam leen ni boo lëgee day jóge ci seeni loxo te yaakaar naa kenn ku nekk bëgg nga boo demee sa ginnaaw bëndëng mais lii de jëkkut rafetut kilifa waru caa bokk am réew boo fa nekkee dem bee nekk kilifa ñu lay woowee kilifa nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy lapider réew mi ñooy baraade suñuy suuf wax dëgg yàlla yow matoo kilifa du sàcc kilifa du njublan sunu àll bi filaawo yi doon defar sax pour taxawal géej gi yu ci bari dagg nañu ko def jaay ko ay nit ñoo xam ne nag du ñu doyal am nañu am ay 700 parcelles ci réew mi mais ba tey lañ gën a xiif suuf parce que seenu ngor moo manqué as ngor day suur mais comme doo regg mukk ci àdduna yow doo nit day regg yàlla am na loolu su la ko defalee dëgg-dëgg même boo dëngoon sax war ngaa jub nag te sant ko waaye nekk ci riba rek dans tous les domaines ici mais c'est grave nañu seet yàlla la Alaaji Abdoul Aziz Dabakh doon wax ni boo tabaxee immeuble bu lewut ci riba boo faatoo dañ la koy yen waaw gars yi naka lañ nit mën a yenoo R+4 pendant des milliards d'années parce que xamoo kañ la yowmal xiyaam nit ñaa ngay nelaw kenn dëkkeegul ñu teg la immeuble bëgg a brader daal suñu dëkk bi géej kenn gisatu ko te fii nettali naa leen ni Léopold Sédar Senghor am na benn jamono muy dem aéroport romb ci géej gi benn waay bu defar ay sengam wërale mel ni kuy bëgg a tabax Senghor dafa arrêté cortège bi te xam nga loolu c'est extrêmement important cortège présidentiel ñu arrêté ko ci kaw tali bi Senghor boo colonel bi ni ko demal laajal ma kan moo samp fii lii ak kan moo ko jox autorisation parce que fii kenn waru ko tabax Senghor nekk na fi ba jóge fi même les dents de la mer bi nga xam ni moom mooy këram guerre ñu def léegi musée Senghor bi mu koy tabax ay retraite am ca France la jël ak ay droits d'auteur yi mu amoon ci defe naa édition L'Harmattan pour mën a fay ñu tabaxal ko këram ci xaalisam Léopold Sédar Senghor président Abdou Diouf nekk na fii ba jóge fi kenn gisu fi lu mu fi yor ci alal gis ngeen bi mu bàyyee réew mi 2000 sax dem Paris dañu ne buuru Makka moo ko jëndal appartement bi mu dëkk en France ak defa bu mu mënti am Abdou Diouf mës ta jël daray Sénégal te lu ne waxal nañ ko fii te gis ngeen Abdou Diouf romb na ana Abdou Diouf dem na il est devenu citoyen simple comme moi Abdoulaye Wade dem na il est devenu citoyen simple Léopold Sédar Senghor dem na donc kenn ku fi ne kii fi nekk tey jii di président Macky Sall ñoo ngi lay ñaan dëgg-dëgg nga gën a góor lu ci aar réew mi ak débrat xaw ma
nuñ leen tudde ci baat bu bon boobu nga xam ne déparateur la xawma lu mu doon nga dimbali nu ngir yàlla le président am na loolu nag parce que nag man saa yu may waxtaan ci dara dama cay laaj xam nga état dafa xaw a compliqué parce que léeg-léeg nga jël nguur fekk nguur ga signé loolu mënoo ca dara boo ca jéemee dara sax ñu yóbbu la tribunal ci yenn société yoo xam ne dañ koy brader mais ki ko brader signature boobu dafa yóbbaale tous les sénégalais dafa engager le peuple sénégalais l'état sénégalais kon nag képp koo xamante ni jox nañu la te sa signature di jox Sénégal mbaa mu di ko xañ bala nga koo signé na nga ko seet parce que boo demee mënuñu ci dara lan lañ ci man gis nga sunu autoroute péage bii ñu naan ay 30 nangam année la ko Eiffage di fayu xam nga loolu man su ma ko naroon a signé far bàyyi tali bi far ba ko parce que amaluñu benn njariñ wala bala mënoo amal njariñ nu dee léegi nag li fi des a kus néew muy suuf si nga xam ne man moom dong laa am yaakaar nu war koo bay te da ngeen noo digoon sax ci référendum bële passé président ni da nga nuy wutal ay titre foncier ñun ñu nekk ci àll bi yor ay tool lu tax ngeen may ko waa taax yi bàyyinu am ñun danoo bokkul ci réew mi ñun baykat yi te li nu yor gën a cher pétrole gën a cher diamant gën a cher or parce que c'est la terre qui nourrit lii dundal kay moo gën a fort lépp mais ñun daal wax dëgg yàlla suñuy suuf léegi au lieu ngeen protéger ñu ko léegi nag far da ngeen koy dagg di ko may ay homme d'affaires ay marabout xam nga marabout bu ñëw ci dëkkub jàmbur ñu daggal la ay 20 parcelle may la ko te dëkkoo fa cosaanoo woo fa sa maam newu fa marabout boobu du marabout du wut alal marabout normalement vrai bi boo ci gis da nga koy yërëm ku ci jege yàlla rek da nga koy yërëm man keroog ba ma njëkkee gis Cheikh Saliou Mbacké sama benn grand bu ñuy wax Jabel Faye nekkoon di liggéey SONES ca Thiès yóbbu ma fa bi nu génnee dama koo laaj ndax kii doomi Serigne Touba la ndax woyof gu ma fekk ci moom laa mas a dégg ku nekk xalif général ba jóge fi versé yoonu murit 13 milliards yoo xam ne bu ko bàyyi woon ak i doomam ñu doon ko kooku mooy sëriñ du jëkkante alal du lijjanti alal sëriñ li muy lijjanti mooy fexe ba teg nit ñi ci yoonu siratal mustaqim fexe ba ñu ragal yàlla fexe ba ñu yaakaar yàlla jaamu ji yàlla c'est ça waaye nag bu fekkente ni kenn ku ne la nga war a def ba nga ko nekkatoo ca pour nu defaru dina yàgg de mbaa dina jafe lool am na nag réew mi ñoo xam ne ñoom dëng jaral na leen faat lekk lu lewul jaral na leen dee mais am na ñoo xam ne lu ñëw ñu nga xam nga di nga lekk loo xam ne du rees suuf su Sénégal bokk bis bu ne nga dégg daggal nañ Mastraya daggal nañu sëriñ sa daggal nañu homme d'affaires ba mais xanaa ñoom lan la mais dundatuñu esclavage dundatuñu colonisation on est dans un pays indépendant ça suppose que ñoo bokk li fi nekk lépp nun ñëpp citoyen lambda baak citoyen bu mag baak ñëpp citoyen la rek alal réew mi waa réew mi ko moom pour lan ñu bëgg koo jox benn club ñu lekk ko bàyyi ñëpp mais c'est grave li ngay dégg actuellement dafa doy waar